Maoul Mountakha ndox mi yëngal jamono xelal ma tuuti si kaas bi ma xool s'il te plaît. waaw ndox mi neex na de ndox mi mooy Maoul Mountakha xanaa ndox mbés la moom waaw Maoul Mountakha ndox mbés la moo xam ne ñu ngi ko liggéeyee fu fële si Ndam SKS te Louga mu nekk ndox mu sell lool te neex ñu dellu di ko bëgg filtré képp ku ci bëgg woote si numéro yi 77 117 53 67 wala nga woote si 76 296 09 92 Maoul Mountakha di leen waajalal màggalu Cheikhul Khadim di 2025 képp ku ci bëgg moo xam commerçant nga wala nga war a gëttandoo ay gan woote ci numéro yi gaaw de sa commande foo ma nekk Touba Louga Darou Mouhty wala Mbour Géej yéen ñi nekk Mbour Géej mën ngeen a woote si 76 744 94 15 bu dee Louga wala Darou Mouhty mën nañu woote ci 77 117 53 67 bu dee yéen ñi nekk Touba Mbacké mën ngeen woote ci 76 296 09 92 Maoul Mountakha mooy buuru ndox. Et puis un commentaire. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.